wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñuy suivre ñëpp seen sama xalaat di leen fàttali leen ngi seen programme plante de la semaine plante de la semaine nag dañ ciy dalal professeur Ousmane Ndiaye ñu borom Boga Bio nekk praticien comme ni ngeen ko xamee nekk fële ca diwaanu Kër Moussa professeur bañ la nuyoo ziar tey dañoo bëgg a ñëw nga fàttali ñu njëriñi garabu mango li mu nga fàttali ñu ay waaw ci war gi yërëm Pape maa ngi lay nuyuwaat di la ziare di nuyu mbokku internet yëpp kenn ku ci nekk turam ak santam góor ak jigéen mag ak ndaw waaw mango garab la bu bëri njëriñ loo xam ni bëri na tamit Sénégal surtout Casamance donc sur le plan économique am na njëriñ sur le plan médicinal am na njëriñ bi ci njëkk rek mooy que ni day faj xiif kon rek am na njëriñ déjà waaw donc xob yi bëri na njëriñ ñam wi muy doom bi aussi bëri na njëriñ donc boo ci jël rek xas bi bëri na njëriñ reen bi bëri na njëriñ donc kon garab bu bëri njëriñ la comme ni ñu ko waxee rek garab la boo xamante ni comme Pape ni ma doon wax sànq ci wàllu prévention ñi amagul diabète exemple mën nañ koy jël de temps en temps di ko naan xob yi dina leen prévenir ci diabète ba ci hypertension bu yéeg mën ñu ko amagul mën nañ ko jël de temps en temps ba ñi ko am sax donc day leen di prévenir ci yu bari doom bi aussi nit ki bu koy lekk du faral di constipé day dem da lay lâché day dem toilette donc loolu aussi di ko faral di jël baax na ci donc dina la yóbbu constipation bi bañ la doo seere waa kay te loolu tamit aussi baax na donc bu ko defee tamit garab la goo xamante ni moom même scientifique yi d'accord nañ ni moo gën garabu tétanos moo gën piqûre tétanos ci doomu aadama waaw maanaam ki nga xam dafa amee tétanos wala ki nga xamante ni xëy na pont jam na ko wala zeng dagg ko wala weñ daal mu war a piqûre tétanos mën na piqûre tétanos bu ko neexee mën na jël xobi mango donc bu jëlee xobi mango moo gën a efficace sax piqûre donc day prévenir pour tétanos donc ki nga xam ne daal dagg na weñ moo ko dagg su ko xobi mango jegee day jël xobi mango di ko naan même ki nga xamante ni am na yenn infecté yi wala jam nañ ko fenn wala yu demee noonu yooyu tamit mën na yëpp baaxal xobi mango di ko naan parce que góom yooyu bu yàggee tamit mën na indi infection te mën na indi yeneen problème ba ci xob yi tamit boo ko jëlee di ko infuser di ko naan mën na indi indigestion ñi nga xamante ni léegi duñu digérer bu baax maanaam bu ñuy lekk liñ lekk du gaaw a rees mën nañ koy utiliser boo jëlee xas bi am na ñu ni baax na ci ñi amee cancer mën nañ koy utiliser ñi nga xam ne am nañ kii bëñ buy metti bu ñu amee xas bi baxal ko ba mu bax mu tàng ci nugaay ba nugu nga di ko log di ko galax di ko noonu boo ko logee téye ko ci lu yàgg doo koy tuur donc baax na ci ñi nga xam dañoo amee sofe bu ñu amee xas bi tamit di ko baxal di ko naan tamit baax na si ñoom ñi nga xamante ni dañu amee bronchite wala asma tamit bu ñu amee xobu mango di ko infuser di ko naan baax na ci ñoom ñi nga xamante ni tamit parfois saalu mango bi bu weex bi ci biir suñ ko amee lakk ko ba mu def dóom di ko def ci seen hémorroïde tamit baax na ci hémorroïde donc loolu bu ñu koy utiliser baax na ci ñi nga xam dañu amee hémorroïde bu génn quoi baax na ci ñoom ñi nga xamante ni tamit dañu am xobi wadd yi nga boole koog naana ak ngun yu wadd waaw kay yu wadd yu jaune yooyu baax na ci ñi amee tension buy yëg hypertension mais danga koy booleeg naana ak ngun infuser ko di ko naan loolu tamit baax na ci ñi amee tension boo xam day yëg ñi nga xam ne amee nañ cholestérol aussi suñu amee xobu mango di ko infuser di ko naan aussi yàlla mën na leen a saafara ñi nga xam dañu amee calcul rénal moom it buñ ko jëlee di ko infuser mën na leen a saafara parfois ñi nga xam dañuy am problème insomnie mooy nelaw dafa leen di xaw a jafe buñ tëddee duñ mën a nelaw lu bari surtout suñu amee xobu mango bi di ko infuser yàlla mën na leen a saafara aussi parfois ñi nga xam dañu amee jaare aussi muy biir bi daw donte waxoon nañ mango bi xob bi moom baax na ci doom yi baax na ci jaare ci constipation ci seere mais gis nga xob bi tamit boo ko amee di ko infuser fekk nga am nit ki amee jaare su ko jël yàlla mën na ko saafara donc les problèmes respiratoires ñi nga xam ne dañu am problème moo nooy
bu ñu amee xobi mango di ko infuser yàlla mën na leen cee dimbali. ñi nga xam ne dañu amee sëqat problème mu sëqat bu ñu amee xobu mango di ko suukaree lem tamit di ko jël baax na ci surtout xale yu ndaw yi donc ñi nga xam ne dañu amee ay problème irritation peau ci wàllu yaram ak yooyu buñ koy jël baax na ci ñoom ñi nga xam dañu bëgg perte de poids sax parfois suñu jël xobu mango di ko infuser yàlla mën na leen a saafara donc yooyu daal pap xobu mango gis nga bëri na yoo xamante ni kon mën na ko saafara yooyu yëpp mën na ko saafara. léegi boo nekk am léegi si comme yi nga wax ni dosage boo xam ne fekk am na comme xobu xobu mango la da nga wax baxal wax infusion. voilà ci kaaw baxal ñaata xob ak ñaata quantité ndox. ci kaaw infusion ñaata xob ñaata quantité ndox. ci kaaru jël tamit ñaata kaas ak yooyu par jour ak yenn kaas. waaw su fekkente ni da nga ko boole ngun bi ak naanaa bi ak xob bi boobu mën nga jël kaasu ataaya la neexee kaasu ataaya ba kaasu ataaya genn wàll mën nga ko jël 2 fois baax na ci journée bi mais su fekkee nag exemple foofu tension bi dafa sonal nit ki ba pare mu ànd ak miir nga xam ne xaw na ko gañe tuuti mën na ko jël 3 fois ci journée bi léegi nag bu fekkee yeneen yi nga xamante ni moom lañu wax nga xamante ni da nga koy infuser boo amee 5 feuilles 6 maximum 7 feuilles doy na pour 1 litre d'eau moom it nga jël ko infuser ko di ko naan kaas ataaya ak genn wàll wala digg kaas bi ñuy ndekkee moom it baax na ci digg kaas bi ñuy ndekkee mu digg rek nga jël ko di ko naan suba ngoon baax na ci donc noonu lay demee quoi incha allah mais daal garab la goo xamante ni pap bëri na lu mu mën a faj te bëri na njëriñ ku ko essayé daal di nga xam ne nit ki li mu koy faj mi ngi ci buntu këram parce que garabu mango moom defe naa Dakar sax bëri na fi waaw xobi mango moom yaakaar naa ni nekkul lu jafe moom waaw. professeur am na solo yaakaar naa ne nga participé am na fekkee am na loo ci ñu jëlee ko bii ñëw ñu wax ci huile waaw liñ ci tëjee rek mooy pap garab la bu bëri njariñ ci wàllu économie ci wàllu santé ci wàllu yeneen ak yeneen donc noonu la baaxee donc kon xëy na vidéo bi di ñu mën a am ñu waxtaan ci économiquement au moins que am ñu yoo xam dinañ ci mën a réaliser dara quoi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh